أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñu bëggoon a laabirante nag ci loo xam ni mel na ni toll nañ ci jamonoom te jullit ñi war koo xam ndax jullit bi lépp loo xam ne nekk na ci rek da ko war a xam comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxoon rek ni yaa ayyuha subaan in xuftum xajal fa xaddimoo taxalluman ala amal jullit bi daal bu ragalee gàcca wala mu ragal njumte wala mu ragal ak waru ci la muy jëf jëf ju muy jëf rek dafa war a jiital xamlu ci jafe ko wax na sax ni jëf joo xam ni jiitalul xamlu borom mu ndof moo koy def wala borom mu ngëmmentu alxuraan ka ne wax ni fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun kon nañuy laaj ñi nga xam ne xam nañ doon te xamuñu man kaana jaahilan bi faltihi wala mesal fa baar nafsahu wa sallam comme ko sëñ bi waxee képp koo xam ni xamoo te laajoo rek tabarkàlla yaa tooñ sa bopp yaa lor sa bopp kon julli bi lépp loo xam ne mu ngi ci dugg rek war na koo xam liñ bëgg a xam le bu koo laabirante nag mu ngi jëm ci asaka yi muurum koor muy loo xamante ni si ci la ñuy bëgg a nekk asakay muurum koor nag ba ñuy wax àtte bi dañ naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle muy loo xam ni wax nañu bokk na ci li nga xam ne mooy tax sa koor mankaay yi ci amoon ak yàqu-yàqu yi ci amoon nga xam ne xam nga koor kenn ku ne xam ne defe ko niñ ko diglee kenn mënu ko xanaa da ngay def sa kéem kattan la ci des yërmande suñu borom mottali ko maanaam xëy na càggante yi nga xam ne amoon na ci biir koor geeg manka yi nga xam ne amoon na ci boo génne asaka muurum koor daf koy laabal tuxuratan li saa'imi maanaam day laabal sa koor bokk na ci tamit li nga xam ne wax nañ ko ci maanaam dañuy aj say koor ba nga génn muurum koor ñu la koy door a nangul kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci wàllu muurum koor nag képp koo xam ne mën na ko rek teg nañ la ko moom nag sartam diisut ndax bis bi nga xamee ni ci nga war a bisu korite bi wala yàlla joxe loo xam ne ci ngay defee korite gi rek leneen lu ca dollee ko rek na la war na mburum koor war na la te képp koo xam ne mburum koor war na ko mu sàggan ba génnewu ko dana ci am bàkkaar te mburum koor booba doonul luy faat day nekk ci ndoddam ba faaw du ko war a génne kon loolu tamit lu ci mat a bàyyi xel la muurum koor nag kilifa gu nekk yow yaa ko war a génneel sa njaboot ba keroog ñu nekk muskàllaf bu dee njaboot gi jigéen tamit yaa leen ko war a génneel ba keroog ñoom ñuy am boroom kër sa njaboot googu tamit bu ñu demee ba nekk muskàllaf ba dëgër bu fekkee yow yàlla def na taxul nga am woomaloo te ñoom ñu am ñoom ñoo la ko war a génneel bu fekkee kenn la mën na ko génneel waajuram bu fekkee ñu bari lañ nag mën nañoo organiser wu rek bokk kenn ku ne am lu mu génn ñu boole ko bu mat mburum koor ñu génneel ko seen waajur bu fekkee sa njaboot nag da nga leen a war a génneel mburum koor te yàlla def xëy na mënoo génneel ñëpp ndax xëy na xaw nañoo bëri bu boobaa da ngay njëkk a génne li nga xam ren si moo jëm ci kër gi boo ko génnee ba pare nag lu ci des da nga génne loolu mburum koor bu ko defee li ci des wàcc la ki mu wàcc daal mooy ki nga xam ne mënu ko nga xam ne mënu ko amu ko la wàcc mais ki nga xam ne mën na ko rek teg nañ ko ko nan la war a toll boroom xam-xam yi nag dañ cee am ak wute wax nañ ni ñaari kilo ak liibar boo ko génnee moom leer na naññ ne li nga génne leer na ni mat na boo demee ba màkk sax léeg-léeg ñu dem ba 3 kilos waaye buñ xoolee murum koor nañ koy natte
pour mu mat ñaari kilo sax wala mu ëpp ko sax jafe-jafe lay doon ndax ci mudd ñeenti mudd lañ ko mooy saa ñeenti mudd ci mudd mi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nit koo xam ne xëy na taxul mu am yaram ay loxoom xëy na réyut lool tuutiwul lool mu tàllal ko nii du ko tàllal bu mu ëpp te du ko tàllal du ko lem ñu duy ba mu fees nga sotti ci moo xam ceeb la moo xam dugub la maanaam la ëpp ci la waa dëkk booba di dunde nga duy ci benn ñaar ñett ñeent boo ci duyee loolu rek tabarkàlla moom mooy tolloog loolu ngay génneel benn bopp te loolu pour mu mat xëy na ñaari kilo du yomb waaye li gën a wóor daal ñaari kilo ak liibar ku ko génne moom na la wóor ni mburum koor li nga génne wóor na ci lan lañ koy génne nag moom mooy lu ëpp ca la waa dëkk ba di dunde li ci ëpp mi ngi mel ni maanaam bu dee Sénégal gi atte bi dana yomb ndax Sénégal nga yéen yeeg ñi ci kii xëy na wàllum ceeb ci lañ gën a xaw a gën a xër Sénégal ceeb la ñuy gën a dunde kon képp ku génne ci leneen lu dul ceeb rek na la woon ni defal li la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal kon boo koy génne da nga koy génne ci li ëpp ci li réew ma di dunde kon képp koo xam ne bëgg nga la gën a wóor bëgg nga tuyaa ba ja gën a bëri da nga koy defee comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee waaw jërëjëf ci laaj bi murum koor mën naa nekk xaalis ci yenn borom xam-xam surtout borom xam-xam yu mujj yi ijtihaad bi ñu ciy def daal nee nañ war naa mën a nekk xaalis te fi ñu ko teg nag mooy dañoo jàpp ni bu fekkee nit ñi dañoo maase di la jox ceeb di la jox ceeb bi kese da nga mujj obligé yow jaay ceeb ba ngir ba wut loo boole ceeb bi moo tax ñu def ijtihaad ni comme nit ki bu ko ñëpp joxee ceeb dana soxla ganaar dana soxla leneen ak leneen kon nañ ko xool ba xam danañ ko mën a génne ci xaalis wala déet ci lañ def ijtihaad ba ni kon léegi dañ ko mën a génne ci xaalis waaye bu ñu koy génne ci xaalis dañuy xool calculer ceeb bi mi ngi mel ni ceeb bi bu dee ñetti prix am na fi yaakaar naa ñetti prix fi am dañuy xool prix bi gën a digg doomu ñu calculer prix boobu ñaari kilo ak liibar nan la toll ci xaalis bu ko defee kuy génne mbirum koor boobu ne loolu la koy génnee waaye nag ñu insister ni li gën nag moom mooy nga génne ko ci ceeb ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi fi nekk booba xaalis bëri woon na wurus bëri woon na leneen bëri woon na te waxutul ñu génne ko ci loolu moom dafa waxoon rek lu ëpp ci la ñuy dunde moo tax nag li gën a wóor génne ko ci loolu moom boo ko defee maam da nga dajeeg borom xam-xam yépp li nga xam ñoom ñëpp d'accord nañ ci boo ko génnee ci xaalis wala ci leneen nag day am ñu ci d'accord am ñu ci du d'accord kon li gën a wóor li ñëpp d'accord waaye du tee nag am na borom xam-xam yi def nañ ci ijtihaad ba ni ñu génne ko ci xaalis mën naa nekk kon ku mu neex mën nga koo génne ci xaalis muurum koor liir bi door a judd sax war nañ ko koo génneel léegi nag foofu day jar ñoo leeral muurum koor ñaari gis-gis yi ni ci am ndax ñii dañ ñi muurum koor bu ñëwee suba la korite bu jant bi génnee rek bu jant bi duggee rek weer yi feeñ nga xam ne suba la korite bu ba jant bi duggee maam bu timis jotee rek bu boobaa dañ ne léegi jot na foofu lañ ko farataal léegi ki nga xam ne dafa judd lu jiitu loolu kon ba muurum koor di jot fekk na moom mu judd kon moom da nga ko koy génneel mi ngi mel ni boo amoon doom mu judd ay 18 heures 19 heures et demi jant bi dugg muurum koor war kon kooku ab liir la waaye da nga koy génneel muurum koor waaye bu fekkoon jant bi dugg na léegi liir bi door a judd kon doo ko génneel muurum koor ndax moom bi muy judd fekk na muurum koor war ba pare mi ngi mel ni nga takk soxna ci heure boobu noonu tamit xam nga bi nga koy takk fekk ay 18 heures nga takk soxna si ci misaal jant bi dugg kon léegi doo ko génneel muurum koor ndax yow biñ lay may soxna si maanaam fekk na muurum koor waralaguñ ko kon loolu benn xew solo bu mat a bàyyi xel kon muurum koor ñëpp la war képp koo xam ne bi ñuy waral muurum koor fekk na nga nekk ci jamono bi rek da nga ko war a génneel incha allah. bu ko defee temps bi ñu gën a taamu moom mooy bis bi ngay julli ji bis bi nga xam ne yaa ngi koy julli ji maanaam ko jullik iid gi booy dem nga génne ko moom mooy heure bi nga xam ne moom ñëpp dëppoon na ci lañ ko gën a taamu waaye nag maye nañ ñaari fan ci ngiru imam Malik maye nañ ñaari fan avant korite gi nga génne murum koor wala benn fan avant korite gi nga génne murum koor
surtout ñi nga xam ne dañ leen a jox muurum koor ñu war koo joxaat ñu mel ne ci imaam yeeg yooyu ci jàkka yi xam ne dañ ko war a séddale bu fekkee dañ koo indi ci bis bi maanaam ñuy bëgg a julli nga jox leen ko am na nu muy demee sax bala ñu koo génne ñu julli ba pare te xam nga dañ ne boo ñu jullee ba pare daanaka sarax lay taxawee moo tax xëy na jiital gi léeg-léeg mu mën cee gën. waaw loolu nag njuumteel la lool ci lu nit ñi di faral di def maanaam war a génne murum koor téye ko ngir am ñoo koy dencal ba far bis ba jàll ndax li ñu war a xam téye bi gën ngaa yàgg ci li nga koy téye mooy maanaam bala ñoo julli maanaam jour korite gi bala ñoo julli fexeel ba nga génne murum koor bi ndax yonte bi dafa waxoon ni bu ñu xasee julli ba pare boo ko génnee sarax lay doon kon nga xam ne day mel ni kon ku ko génne ba léegi murum koor mi ngi ci woloosam maanaam génnewu ko période bu mu ko war a génnee. ki nga xam ne tamit jox nañ ko ba mu am lu mu dundee ci bis bi nga xam ne jox nañ ko murum koor ba mu am ko ba mu ëpp la ca ëpp noonu fi ne nii léegi am na lu mu génnee murum koor léegi nag war na ko nag ndax ba mu ko ëmbul la ko waratoon mais léegi comme war na ko moom dafa war a génne murum koor te la nga xam ni gannaaw ba mu génne la mu war a dundee ba pare ci bis bi la ci ëpp ci lay génne murum koor kon loolu tamit lu ma da bàyyi xel la maanaam ñi nga xam ne dañ leen jox murum koor fii nag buñ demee ba am luñ dundee rek luñ dundee ci bis bi rek léegi la ca topp rek murum koor war na leen ñoom dañoo war a génne murum koor. murum koor ak asaka dañuy tere maanaam asaka ndax zakatul fitr maanaam xalamul ndax li mooy maanaam dañuy tere ku ko tuxal waaye nag ci ay sart bu fekkee fa nga nekk gisoo koo ko fa jox xam naa sax loolu du yomb nekk ci jamono boo xam ne foo xam ni doo ndax daanaka foo dem rek dana am ñu ñàkk waaye nag asaka ak murum koor li ciy jafe-jafe mooy jullit rek nga ko war a jox ku doo ko bu dee sarax nag mën nga ko jox ku du jullit wala bu dee wàllum asaka jullit nga ko war a jox léegi bu fekkee gis ñu fa benn jullit boo xam ne loroon na bañ mañ koo génne jox ko bu boobaa nag léegi sañ nañ ñu xool beneen dëkk bu leen gën a jege wala ñu xool beneen dëkk boo xam ne am nay jullit ñu yóbbante fa ñu génnee leen ko foofa ci misaal man mii nekk Dakar man ma génne ko fii ma nekk moo gën ci man waaye su ma gisoon kenn ku ma ko jox nag mën naa woote Tuubaa ni génnewaaleel mu ko foofa waaw maanaam murum koor ak asak bu mën doon rek boo ko mënul génne fi nga nekk rek mën nga koo génne wala nga génne li ko faneen incha allah. bu ñu ko génnee ñi ñu ko war a jox nag mooy ñi nga xamante ne si ñooñu lañ war a jox asaka rek ndax lii asaka la koo xamante ne si dafa ñàkk amul lu mu dundee ci bis bi nga xam ne bis bi boobu day yalwaan wala koo xam ne donte yalwaanul sax miskin la wala faqir la nga xam ne yalwaanul waaye yow xam nga ni kii loxoom jotul ginnaawam ñooñu nga jox murum koor moo xam ku nekk la ci mbedd mi di yalwaan moo xam ku nekk kërëb la te nga xam ne kii loxoom jotul ginnaawam waaw képp koo xam ne daal yitte woo na ko ñooña la ñuy jox murum koor waaye boo fekkee koo xam ne féex na nag nga jox ko ba léegi murum koor doo la teggee ko ndax ñan nañ digal nga jox leen ko te kon joxagoo leen ko kon loolu tamit lu motoon a leeral la xam naa suñu jumut li ñu waroon a mën a leeral ci wala murum koor ci tënk yaakaar nañ ne leeral nañ ko xëy na bu fekkee fàttewuñ dara dal yaakaar naa ni leeral nañ ko mi maanaam nuñ koy génnee ñan lañ koy jox nan la war a toll kañ lañ koy génne ak maanaam tuyaaba jekk la nga xam ni diggee nañ ko ca yooyu yëpp daf mel ni tënk nañ ko kon xam naa ñu ngi leen di tàggu rek bu fekkee amaatu leen laaj wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh